Assalamualaikum warahmatullah. Ñu nekk fi ak Serigne Momar Talla Dieng jiite daaray Xuswatul Xuswa ñu nekk daaru Ñaaxeen ñu fekk ko fi mu am ci liggéey bu mu nekk Serigne Talla ñu am ay laaj yu ñu seq ak yow laaj la fi nga nekk fii mooy ban barab ak li nga fi def lu mu doon. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar ñu ngi fii ci commune bu Ñaaxeen siège bi nga xam ne mooy siège u commune bi wala bokk bureau commune bi xam nu ko mën a tuddee ci salle bi nga xam ne baaxoon nañu fay jël depuis 2014 ak léegi gis nga sëñ Pape lii nga fekk ba di ko def muy jël ay kaamil di ko ràñsale muy loo xam ni képp ku nu miin rek nga xam ni at mu jot ci waxtu yii nii di nga ma gis may def liggéey bu mel nii loolu nag jëf la joo xam ni monsieur le maire Moustapha Sylla moom moo koy def at mu jot ci daara yi at mu jot mu bu génne fourniture comme yee ngay gis ne nga xam ne moo jëm ci école bi noonu lay génnee ay fourniture yoo xam ne day jëm ci daara yi yi nga gis ne ay matelas la ab hangar gis nga hangar bi yëpp matelas la yoo xam ne yëpp ci daara yi la jëm li nga gis nii moom tamit ay kaamil la gis nga kaamil warsh yi ñoo nekk nii lawday ni kaamil xabs yi ñoo nekk nii lii ay qad samia ak ay yaasin ak ay amayata kees yi ngay gis nii ak ay amayata warsh yi ñu ngi nii gis nga jeexagut xabs yi ñu ngi nii ñu koy ràñsale te jeexagut te ku gis hangar bi ni ñu ko ràñsale nii da nga yëg ni li daan nekk ci kaw taabal ji day mel ni ren daa xaw a mel ne lu duubul te incha allah. daana Serigne Talla ñu ngi lay gërëm di la sant comme nee nga ni nga ko waxee yow yaa koy taxaw at yi yëpp ñu lay laaj lim bi ngeen jot ci téere bu ci nekk lu mu doon léegi ñaata ngeen jot ci kaamilu xafs yi. waaw jërëjëf sëñ Pape kaamilu xafs yi moo nekk nii ñu ngi ci daan jot at mi daanañ ci jot lu toll ci ñaar téeméer ren ñu ngi ci jot ñetti téeméer ak juróom fukk kon boo xool daanaka daa xaw a double tey ñetti téeméer ak juróom fukk lañ ci jot ren macha allah ñoo nekk nii ñuy sant bu baax yi ci des mooy kaamilu téere alxuraan warsh yi moom it lim bi nu mu toll ak boo ko méngalee li ngeen ci jotoon at mi weesu. waaw kay bu dee warsh yi ñu ngi ci jot ren juróomi téeméer te at mu jot daan doon kaamil xafs ak warsh yi juróomi téeméer la daan doon nga xam ne warsh yi ñu ngi ci daan jot ñetti téeméer xafs yi ñaar téeméer boo ko boole mu nekk juróomi téeméer ren monsieur le maire dafa yokk loxoom juróomi téeméer warsh ak ñetti téeméer juróom fukk xafs boo ko boole lépp mu nekk juróom ñetti téeméeri kaamil ak juróom fukk. amayata yaakaar naa am na fi. waaw amayata moom tamit ñu ngi ci daan jot ñetti téeméer ren ñu ngi ci jot ñetti téeméer ak juróom fukk. téere yaasin yi ndaka noonu. yaasin moom tamit ñetti téeméer ak juróom fukk ñetti téeméer lañ ci daan jot. xat sami it am na fi. xat sami moom tamit ñetti téeméer lañ ci daan jot ren ñu ngi ci jot ñetti téeméer ak juróom fukk. mu mel ni at yi ñu weesu yaakaar naa ay basa ngeen daan jot. waaye ren ñu andi leen ay matelas yi ñuy wooyee matelas yi mer gàddu yi. waaw kay mu nekk nii yi moom mer téye la. waaw kontaan téye lay doon. du doon mer gàddu. bis ni ki tey dañ koy tuddee kontaan téye. macha allah ndax ñu ngi ñu daan indil ay basang ñu daan ko lal di jànge donga yi daan ci tëdd waaye xam nga ni yëfi monsieur le maire moom fu mu toll day gën di xalaat lu gën a rafet lu gën a neex lu gën a baax ci daara yi ren bi mu waxtaanee ak ñun ni ñu dañoo bëggoon comme basang yi at mu jot ñu daan ko jënd te mel na ni am na daara yoo xam seeni basang xaragut est-ce que ren duñ ko changé man ko waaw loolu de moom bu mënee nekk moo gën mu waxtaan ak ki nga xam ne mooy entrepreneur bi ni ko ren dama bëgg ñu changé bassin yi def ko ay matelas yi moo nekk nii toll ci juróomi téeméeri matelas nga xam ne dañ koy séddale mboolem daara yi daara bu ci ne am ca lim ba nga xam ne moom la war a tolloon xam ne donga yi buñ dee toog dinañ ci mën a toog waaye buñ dee tëdd tamit dinañ ci mën a tëdd
loolu di liggéey bu am solo boo xam ne monsieur le maire def na ko ren jii. macha allah léegi initiative bi maire jël yamale ñi jàng mbirum diine ak mbirum français jàpp ni commune bi ñoom ñëpp ñoo ci yem lu ci ñee am loolu lañ ci am boobu ban xalaat nga ci am ak lan nga ci soññ ci yeneen maire yi nekk ci waaw njëkk loolu tamit ñu fàttali ni yéen commission bi nga xam ne xëy na jamono boobu man fekk na ma génn waaye yéen commission bi yore wàllu réfectionné demoon ngeen ci ñetti daara muy daara sëñ Bachir Mbacke moom sëñ Moudou Boussa Dieng ñaari néeg yoo xam ne monsieur le maire tabaxal na ko mu nekk 4 mètres 5 mètres sur 4 ndax dañuy maçon bi def ni nag gudd mais 5 mètres carré la monsieur le maire waxoon mu ne noonu bu ko taxawalee noonu du mën naa bañ a neex a xadde nga xam ne 5 mètres sur 4 la ko def raax ko biir ak biti nga xam ne ay caay bi la jébale noonu la ko defee ci daara yi sëñ Abdoul Qadir Sylla wala sëñ Alhaji Sylla moom sëñ Mame Cheikh Anta Sylla ci la daramaan noonu la ko defal moom tam ñaari nit noonu nekki noonu la ko defal daara sëñ Maodo Jaxate ca Kër Baye Abdourahmane noonu la ko defal moom itam ñaari nit noonu yoo xam dafa ànd ak sàll bee di liggéey yu am solo yoo xam ni monsieur le maire taxawal na ko ren jii at yi passé tamit noonu la koy defee at mu jot mu tànn ñetti daara tabaxal leen ay néeg bu dee li nga laaj nag ndax tollool gi mu tollool déedéet monsieur le maire dafa teg maandute ci aw doxiinam parce que bu ñu xoolee effectif bi nga xam ne moo nekk ci daara yi ak effectif donga yi nekk ci élèves yi nekk ci école yi donga yi ñoo ëpp moo waral budget bi boo xoolee bu doon 5 millions 2 millions 800 wala 2 millions 700 wala 2 millions 900 yi da koo jox daara yi effectif bi donga yi ëpple élèves yi noonu la ëppalee ci li muy génne nga xam ne kenn ku daa xool lay sa xàq ak sa yelleef mu jox leen nga xam ne bokkul ci maire yi nga xam ne dañuy compal daara jox école la ci des déedéet moom daa xool kenn ku ci ne budget bi la cee sa xàq mu jox la ko ba mat sëkk te xam na ni droit l'éducation école beeg français bi ñoom ñëpp ñoo ko bokkale. baax na kon ñoo ngi lay gërëm sëñ Talla bàyyi la nga àggale sa liggéey ci kàttan waaw kay macha allah yal na yàlla barkeel lépp rek incha allah ñu ngi lay jaajëfal yow bu baax yow yaay yore wàllu liggéey bi nga xam ne moo jëm ci wàllu mairie bi yaay secrétaire municipal bi wax dëgg yàlla lépp loo ci xam ne lu jëm ci daara la da nga yëg ni dañ cee am taxawaay am ci suuf ba léegi ñu ngi bokk nekk fii bi ma la woo tey waroo woon a liggéey mais moo woo la nga ne maa ngi bureau ñëw ànd liggéey bi loolu taxawaay bu am solo la yow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah xaaral ma jël la ban gis la kii mooy monsieur Pape Thiam nga xam ne moo jiite wàllu secrétaire communautaire bi secrétaire municipal ok macha allah jaajëf